xam ni man lii ma nekk du lu bon du lu ñaaw éducation la te booy éduquer fekk nga yaru day yomb Père Tapha loolu moo ko daloon ci aar bi dafay non dafa yomboon ci mu nekk ci aar bi di éduquer te nag wax dëgg yàlla teg na tànkam foo xam ne ku fa joggi sa tànk doo jum doo réer macha allah. lan la xale yi à la base war a jàngee ci guy gi fi jógee tey muy Papa Moustapha Diop nga xam ne depuis daaray Kocc ba léegi ku ñu dootul présenté la ndax naanaan kullu fadlin la comme ni ñu koy waxee lan mooy de prime abord loo jàpp ni xale yi war nañ ko jàng ci moom. xanaa am yar Père Tapha moo ñu jiitu ci aar bi mais ba fii mu génnee àdduna xeewewul ma ne ko ba fii muy génnee àdduna xeewewul moo ñu jiitu ci aar bi doon ci suñu papa mais li ma la wax léegi rek yar gi moo tax xale yi yaa ngi ma laaj ci xale yi léegi nañu jéem a yaru yiw xool fi ñuy teg seen tànk bu baax aar bi nee naa leen ba tàyyi du mbalit du sën loo xam ne nit a ngi xaar pour xool la pour mel ni nga war a mel ndax sa soppe la toog di la xaar nga wax benn wax mu copier ko kon loolu boo ci nekkee war ngaa xool ci yoon bi ngay tege mooy ban yoon Père Tapha nag icône la icône bu mag a mag la tey jii ku fi ñëw xool maas gi mu àndaloon macha allah ñëpp ay mag lañ waaye nag ndokk yàlla bañ fi defal lu ñaaw ñoom ñi fi teew ñëpp sànq ba tey Awa Diagne laa toogal macha allah mère Awa moom laa toogal di gis nga léegi mère Sën di yaay joo xamante ni moom dañu koy ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér la mère Sën seen yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw xale yi nag xool fi ñuy teg seen tànk rek waaw buñ ne aar bi dañ koy fooye bu ko kenn fooyee dama koy waxati ko dem naa ci màkk am ci kër loolu lépp ci fulla ak fayda moo la koy may aar kenn du ko fooye kon li ñuy wax naan folo rek xale yi nañu comprendre dañoo xam kenn du ko fooye nee naa la ba taay loo xam ne boo ci nekkee lu bari mën na la cee fekk dama koy faral di wax ni Moustapha Diop bu 2S ci aar la ma yóbboo màkk maak ajaratu ndey ko kooku moom lu ma laax dama koy fetlee Moustapha Diop yàlla na ko yàlla defal jàmm 2S te ci aar bi la ci aar bi la ñu gisee macha allah yóbbu ñu ci màkk aar ku ko fooye xam ay ku ko fooye waaye bëgg naa nga wax ma lan moo la gën a marqué ci ki fi jóge tey muy Papa Moustapha Diop lan moo la gën a marqué ci sa diggante yéen ñaar xanaa mu doonoon koo xam ne lu mu lay jox kenn du ko yëg lu mu lay jox kenn du ko yëg te nag daañ faji soxla de am yëg-yëg ci nit day jékki-jékki déggu la sax vocal la wala mu woo la téléphone wala mu message laaj lan moo def mbaa yaa ngi ci jàmm nan nga toogee ko kenn mënu koo fay Père Tapha ñaanal ko yàlla rek suñu borom jéggal ko ñaanal ko yàlla suñu borom xaare ko àjjana woyo fa Thiès ñëw ngir bokk ak askanu Sénégal askanu culture naqar bi dal seen kaw muy génn ak àdduna suñu Papa Moustapha Diop pour commencer ñu ngi lay jaale di la masaw bu baax a baax. waaw maa ngi leen di nuyu man tamit dëgg yàlla di leen jaajëfal di la wax ne njaal mi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk je pense waaw ñun ñëpp ñoo bokk ndax ki dem defe naa ne wax dëgg yàlla buy gu rëy la buy gu rëy moo daan tey ci artistes yi ñii seen papa la ñii seen nijaay ñii seen frère ñii seen maam Père Tapha ku yaru ku dal ku yiw ku respectueux koo xam ne amul kenn ak xaar ma yàlla koo xam ne baatam mësul jëm kaw ak jeu d'acteur boo ko mës a jox Père Tapha doo dégg làmmiñam mu jëm ci kaw am na jàmm am na njariñ am na yëg-yëg ci nit ñun dañu koy ñaanal yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel loolu rek lañ koy ñaanal. wax nga qualité yi nekkoon ci moom mais maa ngi koy laaj astu sànq dafa mel ni am na particularité bu amoon ci relation bu rafet si digganteem ak waa Thiès ba ñu bari jàpp ni foofu la dëkk loolu lan lay wane si digganteem ak artistes yi de façon générale yi nekk Thiès. waaw xam nga Thiès moom xam naa sax wax dëgg yàlla li tax ñu gën a déggoo ak moom yàlla da koo may gor bu baax muy biyaa gi bëgg ko jël doomam di Soda
te liñ naan boo bëggee ginaar bëggi nenam Soda papaam rek la bëgg Soda bëgg na yaayam lool mais dafa am affinité ak papaam aussi ba bëggul woon mu sori ko donc biyaa gi jàppale ko ci loolu biyaa gi def ko tamit papa aussi ba lu mu daan def ci lu am solo wala lu am maanaa Père Tafa day bokk da ciy bokk donc loolu moo ko indi Thiès dëgg yàlla ndax sa doom bu ko yàlla mayee borom kër bu baax fi mu ko awale rek lay jëm waaye tamit bu fekkee borom kër boobu moo am daf la xajoo wax dëgg yàlla am nga droit ñëw jege si ko toog te xam ne la muy liggéey yow moom ngay yëngu bi yaa ngi wax dëgg yàlla caméraman la mais aussi producteur la donc sooy produire kay gis nga sa élément donc mu doonoon lu neex ci côté daal waaw mu doone lu neex ci côté wax fa dëgg yàlla en tout cas daal Père Tafa daal nu ko ñëpp ñaanal ndax ñaanal na sax nag boppam ñaanal na boppam ndax boo nekkee ci kaw suuf te kenn musul ne yaa ma mos a wax lu naqari lii te fu waxtu julli jotee di nga ko def xam fi nga bokk mooy fan kon yow ñaanal nga sa bopp yan la ko yàlla xare ay mu bokk ci rare personnes yi nga xamee ni dafa xëy di liggéey ci liy bégal Sénégalais yi ba xëy wuy ji boromam mais ànd ak ni waxtu wu nekk Sénégalais yi ñu ngi koy gën a safoo liggéeyam mu ngi gën a set di gën a sell ci yeete ci ànd ak éducation lan moo ko mayoon loolu maman ko yiw rek boo yiwee fooy waxal dina la déglu koo ni dama ne day taxaw xaar lan la fi ngay daanelee fan la yiwoon na xeetu yiw goo xamante ni maanaam yor sa produit boole ko ci sax da doon neex parce que dafa dox mobilisé wu tey kenn neewul du ma dem damay xaar ba suba ñëpp bi ñu ko yógee dañoo jóg lan moo ko waral yëg-yëgam ci nit ñi mbaaxam ci nit ñi am jàmmam ci nit ñi moo waral lii lépp en tout cas daal wax dëgg yàlla daal yal na yàlla def jàmm. alors jaadu na ma yëkkati ay kàddu yu remercier ma ndax gis nañu taxawaay bi waa Thiès def artistes yëpp ñëw nañ c'est vrai mais Thiès daanaka artistes yëpp ñëw nañ nga gis Astou gis Fatou Kiné gis seen ñëpp ñëw nañu daal lan moo may possibilité artistes Thiès yooyu nga xam ne lépp lu xew ci art bi muy Ndakaar ak feneen man xam naa ci dara bokk ngeen si ñuy njëkk a teew wala ñuy njëkk a teew. waaw yëpp ci jàmm ji rek la jàmm ji ñu seq kii waral loolu rek la ñun moom xaw ma lu ñu mënul waaye ku ñu lebal ker ñu fay la guddi ñun moom waa Thiès dëgg yàlla loolu moom duñ ci tiitaru duñ ci jimaamu mais dafa am loo xam ne su amee il faut ñu def nii muy biyaa gi mi nga xam ne mooy goroom daf ñoo jël def ci ñun loo xam ne bu goroom wàññi ko lu waay jàpp ci Thiès da nga koy bàyyi ndax da koo seq ak waa Thiès Kébé da koo seq ak waa Thiès tey jii de wóor na yàlla bu ngeen demoon néegi Thiès dina wéet de néeg yi wéet bari na dëgg yàlla te nag lépp moo ko fa liggéey ndax Kébé baax na am na jàmm am na njariñ nit suñu taxawaay moom Père Tafa ci la waaye biyaa gi it ci la bokk. yaay booy maa ngi lay jaale di la masawaat bu baax a baax. jërëjëf waaw yal nañu yàlla boole jéggal rek waaw yal nañu yàlla teg ci yoon wi yàlla bu ñu fakk si tamit yàlla bu ñu fakk si tamit jërë ngeen jëf. merci beaucoup.